ñu naan ndaw lu ñu gëj a gis kenn gëju koo gis tax kenn gëjatul gis ndaw mi ngi nii. asalaamaaleykum léegi laa doon def vidéo about Nabou Dash lu mu nekk di wax ne góor ñi dañ war a xam ay gu jigéen bokkuñ gu nangam wax naa si suma analyse ba pare incha allah dinaa ko post YouTube link baa si kaw fii su ngeen ko bësee suba jàmm yooyu na fekk vidéo bi download foofu xam naa. bot gis nga góor gii nii lu ma ko bëgg a wax mooy moom ak maasam yi nga xam ne ñoom ñooy jël gune jigéen ñi di leen tuutil suñ xamul ndaw waxuma gune jigéen ñi ñu dem yàq seen ndaw and then ñëw di jënd ndaw waxuma loolu nekkuma di promote loolu bot gune jigéen ñi suñ xamul ndaw ñu ñëw di leen xas di leen tuutil tam leer leen ne askan bi ñu bëri dañuy yàq gune jigéen ñi seen ndaw di leen làmbatu waaye gars yi dañuy def vidéo sax di wax naan gune jigéen ñi bala maa dee ñu naan suma ndaw fañ ko yàq nangam koo wax rek mu ne dañ maa menacé dañoo yàq suma ndaw te dafay fen léegi xam na gune jigéen yi fenee loolu booy gune jigéen yi si bëri seen ndaw dañ ko yàq nekkuñ di fen te loolu mooy dëgg gi for exemple Touba bu yàggut gune jigéen yu bëri lañ fa tëddoo ustaas bi leen doon jàngal tëddoo leen gune jigéen yu bëri yoo xam ne mat na daanaka lu ko manqué ñeen fukki gune bëriwut te gune yooyu noonu Macky Sall jabaram waroon na faa dem ak Sénégal yeneen nit ñi si nguur gi wala yeneen nit ñi xamee organisation di dimbale maanaam jigéen ñi surtout gune yi and stuff like this waroon nañ faa dem nit ñi film leen gis ko ne ñu ngi dimbale gune yooyu Macky Sall jabaram ba tey lu mu demul si gune yooyu jaaxal na ma gune yoo xam ne lu ko manqué ñeen fukki gune bëriwut gune yi nga gis leen ñu film leen ñuy jooy nii ñu xamee seen këyitil hôpital seen waajur yu jooy nii wane ne gune yi fañ tëdd ak ñoom ustaas bi tëdd ak ñoom mu ngi tëdd ak ñoom loo xam ne mat na juróomi xati yàlla te gune yi ku ci gën a mag moo xam fukki xat ak ñeent ki ci gën a ndaw moo xam juróom-ñaari xat loolu mooy ñaata xat la ba bu muy tëdd ak gune yi ba mu ko tàmbalee ñaata xat la gune yi xam léegi ba gune yi génnee wax ne fañ tëdd ak ñoom loolu nekk si xibaar yi ñëpp di ci wax man loolu duma ko mas a fàtte man ami surtout ni ma gis tee Macky Sall jabaram dem fa ni ma gis tee demut fa faale lii dégg nga léegi ndax góor gii nag gisoon ngeen ko mu génn wax si loolu nag ne ñun góor ñi dañ bàyyi gune yi ñuy tëddoo parce que ñun dañ bëgg gune yi xam ndaw su gune yi ñàkkee ndaw ñun dañ leen di xeeb wala dañ leen di ree wala duñ leen bugg a takk sax léegi nag kon yéen baleen gune yi ngeen di yàq seen ndaw ndax gis ngeen kii def loolu no ndax gis ngeen moroom ñu bëri def loolu no dégg nga ko te yéen góori askan bi muy góori Gambie ak Sénégal yéen li ngeen war di wax guddee bëccëg mooy bàyyi leen gune yi ngeen di làmbatu ndax ñun dañ bëgg gune gu xam ndaw gune su xamul ndaw suñ ko takkee fañ koy tuutil di ko xeeb te gune gi suñu waxee sax ne fañ ko tëdd daanu ci kawam yàqal ko ndawam dañ ko sexual abuse duñ ko believe duñ ko gëm ndax ñun fañ yab jigéen lu jigéen wax duñ ko gëm te ñun daal fañ bëgg jigéen ju xam ndaw daal kon nag bu leen laal jigéen ñi seen ndaw góor goo xam ne mas ngaa tëdd ak gune yàq ndawam sax ba tey nga génn wax dëgg gi rek ne lii baaxul nañ bàyyi is not fair ñuy làmbatu jigéen ñi ñun ñu bëri ba pare su jigéen ñi magee ñu takk leen suñu leen fekku ndaw ñu di leen xas mbala suñu leen làmbatoo bañ yàqu gune yi continuer di yàqu di def yëfi caay-caay ñu continuer di tëdd ak ñoom continuer di leen def xaj di leen xooxee caga di leen use continuer di leen soppi caga di leen jox xaalis di nekk ak ñoom wala continuer di tëdd ak ñoom rek te léegi suñ continuer tëdd ak ñoom du tere ñu continuer di leen xooyee caga ba pare du tere suñu leen takkee continuer di di leen suñu leen fekku ndaw ñu di leen xooyee caga di leen yab aka di leen ko xasee bañ màggat ngeen a waroon di def loolu débat di ko wax loolu mooy dëgg gi vidéo bi sax yow bi nga ko duwatee li nga waroon a wax mooy ñun góor ñi nga xam ne ñooy làmbatu gune jigéen yi di nekk ak ñoom wala di leen làmbatu daanu seen kaw wala jos di nekk ak ñoom te fekk gune lañ nañ ko ba parce que ñun dañ bëgg jigéen ju xam original ndaw soo gisee gune yi di wuti ndaw nii ñun suñu askan bi dañ bëgg gune paa yu bëri wala góor ñu bëri ñu mag ñoo xam ne suma morom lañ wala yeneen góor wala even góor ñu nekk xale fa ñu bëgg di tëdd ak xale yi di leen nax di nekk ak ñoom na gune jigéen ñi it gëm seen bopp buñ nangu kenn tëdd ak ñoom buñ nangu kenn nekk ak ñoom because ñun fañ bëgg original ndaw te ñun fa ñuy xàmmee fake ndaw ak real ndaw képp ku bëgg gune di aka làmbatu gune wala bépp gune ci askan bi téyel sa ndaw waaye bépp góoru bëgg gune bu làmbatu gune di yàq ndawam loolu nga waroon a wax ku ko dégg te doon nit dana la respect waaye li nga def ni fi ne nii jël ndaw lii nii di ko ñaawal di ko buli waxuma ne gune yi nañ jeexal seen ndaw bi nañ koy yàqal seen bopp ba pare dem di jënd ndaw waxuma loolu waaye lu may wax mooy yow leer na ne askan bi dafa bëri gune yoo xam ne saa wu kenn génne ne tëddoo nañ ma xamal ne ay junni gune ñu ngi ci roon génnuñ bi ko askan bi soo fi waxee ne tëddoo nañ ma dee danañ la xas ba nga dee moo tax ñu bëri duñ wax nit ñi xas nit ñi tëddoo buñ defee gune nit ñooñ ndegam man mi nga xam ne fañ ma mayoon ma duxee gune la ñuy xas di ma xasee loolu surtout nag xale yi nga xam ne fañ leen làmbatu nga gune yi ñu tëddoo woon Tuubaa noonu sax suñ magee nañ ko xasee am te la ñu des waaye bi ko ñu bëri waxuñ su ñëpp génnoon di wax rek kenn du ko xaseeti kenn te ni ko noonu ñëpp danañ ko ba ñuy tëddoo gune tey danañ ko ba ñuy xalaat pour def ko duñ ko def bi ko gis nañ nit ñi génn di wax
bon léegi bi ko kenn ñuy wax bëriwuñ su kenn demee ba wax loolu wax ko du caaxaan yow sa bopp ngay rus ba pare mu naqadi la nga rus xam ci gàcce pour wax ko waaye nga koy wax pour bu keneen xam métit bi léegi soo ko waxee pare nit ñi la ko xasee mooy ne yow waroo ko a wax ngaa dof ngaa war a noppi su ko defee nit ñi tëddoo gune yi continuer tëddoo gune rek mbooleem góor gu jógee ci askan bi wala jigéen te waxut ci tëddoo gune dakk waxut ci gune yi ni ñuy gëmee seen bopp nga jàngale ko waaye fuñ toll yéen a ngi wax waxi laalanteeg waxi saaga ndey ak waxi bon di gën a yàq askan bi surtout jigéen ñi ba pare nag léegi su gune gi ne duwut ndaw nag nga ñëw di ko xas di ko ree di ko buli ba pare yéen su ngeen takkee jigéen duwut ndaw tam ngeen di ko xas di ko ree di ko buli yéen a waral lii yëpp yéen a waral nit ñi jënd ndaw do you understand that góori askan bi ñoo waral nit ñi jënd ndaw do you understand ba pare tam ñu ne léegi bu nit ñi jënd ndaw léegi yéen lu ngeen bugg rek lu ngeen bugg askan bi dafa mel ni film ngay seetaan rek fa mel ni nga it's not real kenn xamut lu mu bugg bi ko sox naa fekk geeg soxot geeg yëpp mu jaxase bon nañ leen def suñ bopp nit rek incha allah yàlla baax na yeneen yàlla may jàmm fan bu gudd ak wér gu yaram ak yàlla may ñu xam-xam buñ gisee suñ problème yi te nangu ko tey xool fi ñu war a channel wax ji ak lu ñu war a xeex ba askan bi yëpp xam jàmm incha allah ok salaam